lii nga xam ne ñu ngi koy def fekk nañ ñu ci jàppale ñu ci ndax réew mi ñor leen parce que loolu ñi gën a jàng xam nañ ni dafa bokk ci jaamu yàlla ndax bu sa réew demee bay joyantiku ay xale taxaw ni lii du fi am te li nga xam ne ñu ngi défendre muy seen dëgg yàlla baax na ba nga xamee ne am nañ cadre bu am solo cadre bu baax cadre bu amul xàjj amul seen cadre bu démocratique cadre boo xam ni képp kuy bañ mën nga gis boobu cadre mu tudd F24. F24 de xalaatuñu woon ni ci ay mission dinañ toog ba lu mësul am Sénégal am fi parce que bu ñu nee 1963 la ñu mës a doxal élection mais 1963 benn nit rek amoon droit nekk président tey 20 candidats ñoo taxaw ne dañuy nekk 20 ñooy taxaw ne dañuy nekk président parce que ñooñu la conseil constitutionnel tànn am yeneen 93 yoo xam ni conseil constitutionnel tànnu leen waaye 20 candidats yi comme ni ko sama goro bu gaat waxee Macky Sall moo leen spolié moo leen recalé kon tey la du ñu mën a comparer 1963 ak 1900 ak 2024 bi muy dissoudre parti Pastef dañ ne amoon na fi en 62 est-ce que war nañu toog tey di jël ay 60 ay nangam di ko dendale ak 2024 non te loolu jeunes yi ñoo koy bañ jigéen ñi ñoo koy bañ mag ñi ñoo koy bañ kon ñu ngi ñaan ñëpp ñu ñëw ci cadre F24 sénégalais yi seen xol tàng na sénégalais yi bëgg nañu xeex tey F24 mu ngi leen di offrir boobu cadre lu ngeen ci bëgg ñu dem ceeg moom ba nga xamee ni dina xam ni réew mi ñun ñoo ko moom soxlawuñu ndimbalal kenn ñun mën nañ ko régleel suñu bopp jërëjëf. Que saugrenu. Nous dénonçons le décret qui annule les élections. Nous dénonçons la loi qui proroge le mandat du président. Et nous nous tenons debout pour nous y opposer fermement. Nous félicitons les députés qui, à l'Assemblée nationale, ont manifesté une grande rigueur dans la défense du droit. Nous rendons hommage à tous les candidats, aux candidats spoliés